Salam alaikum beaucoup internet yu ñuy suivre à travers la chaîne Déclic Média Production. Man seen xarit seen rak obali tay mo ñëwaat dañ leen présenter émission bu bess tak ma and kak sama way ñoko bay duma def luddul bay ko momit mu présenter wu. Waaw salam alaikum gaay na ngeen def may ñu ñëpp comme ko sama doom nday waxe rek muy obali té dañu ñëw ci émission bu bess tak mu ñëw yeen fi fu mi amé Déclic Média Production. Ma bëgg na gaay à chaque fois ngeen di abonné. Abonné bu le ko di parté. Waaw. Di activer cloche bi té ñuy partager. Partager. Waaw. Nay baaxul. Nay baaxul. Té mo tay bi nak ci artiste lañuy wax. Di gënté waxtaan ak yeen. Yamuñu donc ci théâtre kat bi wala fécé kat bi wala kuy peinture. Képp ko soy wax sa bop artiste rek dañu bëgg def ak yow waxtaan. Wax deug yalla munta ñak deug la kon ñoko bay mi nga xamni mi ngi ci biir milieu bi duma ko bay mu wax ak yeen ndax moy tawfiq gi waaw sama doom nday lima wax deug la yakana ñu ñëpp ay artiste comédien lañ muy artiste comédien muy artiste comédien bi yépp da bëgg ñu yeen suñu biir jamm parce que jang moy muju moy mucc say deug man da bëgg tay comme lima yeen sama bop mayen lako mais ñom lan moy seen problème exact tay ji déjà man comme ça dama jé exemple ci kenn muy man mëna gëna ben affaire bu bes muy daw ngay obali muy ci wax lén ci souf lu baxul comme lan lañ ci wax comme lan tay mu nga gëna ben affaire bu neex Sénégal ñëpp di tek bëtt nan di ah gaay la gën jëne na mais am ñu souf di ko sen tank na ah ñi xamu ñu dara ñi dañu souf ñi li pour man lolu baxul lu baxul tay ji nepp li am dang koy yéné lolu moy tawfiq gi waaw fi lu fi way am lu nekk waaw suñu borom mala ko may du kenn fi ku nekk so doon may sa bop kenn du la ëppalé billahi fi lu fi way am rek suñu borom mala ko may de billahi wa ta'ala fi am xel tamit boy xalaté ba bay bind bul ci ndamo nan ci man may bind may metteur en scène may réalisateur dedet so koy def ku nagu daw waw te ku dagu ñu romb la tay bayyi tamit di def yenn souf man ay genre comme dama dara scène ni am élément yu bess dina soma defé li ma joxorul bi comme lan la len di wax comme da nga am ben élément bess ben wacc tay mayo ma bëgg def ben casting bu bess nga sétti ma sama kër li lolou problème lolou baxul kon ñom dañuy wax lolou ah amna ci artiste fi amna ci biir mais bu doon est ce que seen rak la ñom dinañ ko def di ko def ma lolou ma jaaxal man soma defay li diga genn dila ba dara ki lolou am sa lolou lañu nane promotion canapé voilà way adna bi yakku nak pour man lolou baxul pour man lolou baxul man dikki sa rak sa dom sa dak do ko tim ko def yenn kon suma la dégg liggey bobu dañ ka ubbé ak sobé ah adrem fen du dem fen kay defal ma li ma jox la li ko dañ ka ubbe ak sobe lolou lañ koy terminer man moma jax man dama bëgg ni ko gëm bopam lolou lañ koy terminer ko gëm sa bop ah am fay mujjé am bëre ngay mujjé nga jur ay doomu caméra ay doomu pers ay doomu lumière han ay doomu ombre ay doomu décor ay doomu micro Oui, je venais. Aïdom, coupé, action. Y'a pas de tour. Moto, sans tout nous. Action. Quoi? Ça va, gars, l'or, vous venez d'en faire. Tu vois, les plus loin de défra. N'a pas défra, y'a la tasse. Si y'a la. Sauf si c'est y'a la rec, amal, y'a le mot d'or défra. Mon la gamme de. Ku nek rul bu mu jago jox ko ko bu xol ne mom ki nango luma li wala defaluma li wala xamna na do len ko def mais waxtan la rek wax waxtan rek buñ ci def yeen tamit jigen ni bu len beug feñ ci télé beugum feuss ci beug feuss ba mu jaral len jaay sen bon gor wala dal la bu len ko def lu la kem eh lol la te tamit mala ko su der yakko bay len xel na aajo faju deug la fof la la yam wax ju ag nak to ko mom ñak jariñu beug ut am waaw ci le travail ki pay rek nan c'est le travail qui paye je jang legui de kon bo